بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بقي من لندي نيو ديكريك دي لن فاتلي لنتي نخمي موي تجيني كور wala ci ñenn borom xam xam yi sunnay koor ba ci jitu moy li ñi tuddé xad bokku na ci téggini koor wala bokku na ci sunnay koor ndax yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam mo wax ni tasahharu fa inna fi suhuri baraka na ngeen xad ndax nek na ci xëdd barké xëdd bobu nak mo xam lu bari la wala lu neew la donte goxu ndox la wala benn doomu tandarma lolu xëdd la mota yenté wax fenen ni tasaharu walaw bi jir'ati ma ngeen xëdd donte goxu ndox la ngir ñeñ ñi nga xamni mo ci nek xad bobu nak dañu bëgg ñu def ko nak lu jitu fajar motax yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ni xad nañ ko def fiñ koy bayé ak fiñ salato lum neew neew na nek digeenté bo xamni man nan fa jang juroom fukki aya ci alquranul karim boko man ni natale e day danaka day tollo fukki minute ak juroom wala fukki minute lum neew neew nit war nga bayyi lek bayyi nan avani salatu fukki minute waye ni ngeen mbokki def nan li fi deggo as-salatu khairun min an-nawmi man nga lek lolu chaahan la ci diine ji du diine chaahan motax ñu ni bu fekke ni dañu fajar la fajjot te yow fekk yaangi xëdd mo xam na ngay lek wala nan ñi ngi ci sa loxo yenenti bi sallallahu alayhi wasallam neena bu fekke deg ngeen noddu guy te fekk ni bi ngeen koy deg ndabli wala kuddi gi wala kafi ni ngi seen loxo neena fala yud'ihu hatta yaqdi hajatan minhu bu fekke ni deg nga ko bu ko jallale ludul dafa fekk lo xamni duguna ba pare bu boba nak lolé duggu jallna waye yegal ni war nga bayyi xëdd bayyi naan bayyi lek bayyi naan avant ñuy salat minimum 10 minutes kon lolu ben la ci adab yi nga xamni adab yi koor la ñaarel ba moy nga moytaniko lepp lo xamni mengugul ak koor ci fo ci chaahan ci wax lu dul deug ak lu deme non wa to yendi wa ci hadith ni ken ci yeen bu woré bu mu fo bu mu chaahan hatta neena bu la kenn nañe wala mu bëgg jotté ak yow sax ne ko man day dama wor ndax kat neena kep ko wor te bayyi wo waxu chaahan bayyi wo jifu chaahan yenen tibi sallallahu alaihi wasallam neena jirum day bayyi lek wala ngay bayyi nan ndax koor goore nga koor kat do ci am dara ñettel ba ci nga xamni sopp nan ko ci koor wala ay tegginam la
موي غي جانغ القران اودو نيني ينتي صلى الله عليه وسلم موي كي كنا تابي جي نيت ني تي ديف مباخ واي تابيم غو ييب دا كدا ني يوك نا تي ويرو كور باغا خامني جيبلي دا نيو ديكو جانغال القران ولا نيم نيار نيكاي ديف مراجعه ديكو جانغ جيب غودي ciweru ko kon nak jindit lo gat gat yitte dumu ñew ñu bala wéru wé dé war nga wacce bok ben kamil ci alquran karim ñentel ba moy gawa dok comme nim la digelé yéxi xëd waye tamit gawa dok gogu nak bëgg nañ nga def ko avant timi sa jot bon bon juroomi minute ngir nga mëna am carton go julé timis motax yentou sallallahu alayhi wasallam ni la yasalu annas bi khairin ma ajalu al fitra nit ñi dañ dañ mukk di nekk ci mbax ak yi li fek ñi ngi gawa dopp juroomel ba moy nak ñaan ci jamono bi nga xamni yaangi dopp dañu wax ni tukki wor lum ñaan yalla mo may ko ko kon nak soy dopp ñaanal sey soxla bokku ne ci ñaan gi yonentu salatam jangale allahumma laka sumt wa bika amant wa ala rizqika aftart faghfir li ma qaddamt wa ma akhart bokku monum nga wax li nga bëgg ci olof fa tabarakallah yoy len la ci teggu ni nga xamni ko lambo nako assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.